yaay booy ginnaaw bi ñu la nuyoo yaay Fall la wala yaay Fall lan moo waral sa teewaay fii tey. maa yaayu yaa Fall yi maa ngi sant yàlla di julli si yonent bi di ñaan yàlla lépp lu ñuy wut si koor gi yàlla nañ ko suñu borom bi may. Serigne Touba nag dafa nekk koo xam ne tànki kanam la am amul tànki ginnaaw suñu doom yi nga xam ne ñoo fi saxal mbana gi bañ koy commencé benn mbana bu tuuti la woon tey jii yàlla dimbale leen ba ñuy teg ay mbana kon dañuy ñaan si yàlla si kàttanu Xaadim Rasuul si barke weeru Ramadan bii bu déwénee yàlla ñu fi rey nag di ko fi def ndax lii yàlla y kese la ndax mënoon nañ fee nekk di def ay fo di fecc ka def yëpp waaye defuñu ko dañoo taxaw fi yor seenu leget ku leen si fekk ku ñëw fekk leen si ku dem bàyyi leen si lu ñu am seen dërëm ak seen daqaar yëpp ñu am ko di ko si def te yàlla rek nag tax ak weeru Ramadan mi ñu di ko sargal dañuy ñaan si yàlla na leen yàlla may fan wu gudd ak wér gi yaram yéen ñi fi ñëw tamit kenn mënu leen a fay na bu leen neexoon ngeen romb ñu ndax mbana yi bari na fi de jataay yi tamit bari na fi waaye da ngeen a xool ba ñëw ba fii xam ne loo gis rek dañoo xam ne ñun fi ñu toll suñu xel dal na ndax li dalal suñu xel ba ngeen ñëwee ndax mënoon ngeen a ñoo romb ba dem waaye Xaadim Rasuul moom képp ku ko nekkal mu nekkal la ku nekkal Xaadim Rasuul rek mu nekkal la ñu doon bàyyi faalu Xaadim Rasuul rek nag xale yi nekk jàmbaar goo xam ne dañuy liggéey rek te yàlla rek nag tax di liggéeyal Xaadim Rasuul yaakaar naa ne kuy liggéeyal Xaadim Rasuul rafet nañ si njort xam ne si kaw si kanam rek te ñëw ngeen fi ren bu déwénee ay tante lay doon ñu ngi koy ñaan si barke Xaadim Rasuul lu ñu mën ren bu déwénee yàlla nañu mën lu ko ëpp yàlla may leen fan wu gudd ak wér gi yaram Fatim Fall mi ko jiite ak sama doom ji baax jee doomu kii kan ñoom ñoo jiite lii lépp ñoo ko jiite ak ñoom Pape Sagna bu leen neexoon def leneen waaye ñu ngi teete xale yi ndax lii ñuy def ni lu ñu neex la lu ñu gërëm lañu tamit ndax buñu leen neexoon di foo ko def yëf waaye comme que yàlla xiir na leen ñuy def ay café di ko joxe lu baax la yàlla na leen yàlla may fan wu gudd ak wér gi yaram yàlla ñu yokk ba yëg ko lépp lu ñuy séddale yàlla bu ñu si kenn ëppale si barke yanante bi. kenn ñëwagul kalaame la ak ñoom ni la xale yi ñu ngi ñuy déranger. xanaa di ñëw di sant ku ñëw di sant ndax li ñuy def dafa neex koñ bi neex quartier bi ndax barki démb rek lañ fi def conférence ñun waa Kër Nabi kon xale yi bu ñu xoolee mag ñi àndandoo di def di dóorandoo di bàyyandoo mag ñi ànd di def lu baax bu ko xale yi gisee rek dañ koy def ndax doom ji nee nañu ndey ja te ñun ñi nga xam ne ñooy yaay Fall yi dañoo fas yéenee góorgóorlu di def lu baax rek di liggéeyal Xaadim Rasuul loolu daal laa si xam te yàlla na leen yàlla may ñu yokk ba yëg ko nag si barke yonent bi si barke weeru Ramadan mu mel ni kii wàññi boo gis ci benn lay commencé te ku santul kenn du la dolli donc ñu ñaan yàlla maanaam li mu wax rek ñu seedeel ko nii bu ñu fi ñëwaatee déwén yàlla na yokk ba ñëpp yëg ko ci barke yonent bi mu mel ni ki am na keneen ku toogaat ci suñu wet dañuy delluwaat rek tàllalaat ko micro mu wax lu baaxam ci koor gi nga xam ne nii ñoom ñoo koy joxe fii ci ay café ak ay mburu soxna si nuyu noonu la. maa ngi lay fay sëñ bi. lan moo waral maanaam café gi. café gi maa ngi sant yàlla julli si Rasulullah di sant sama ñaari waaju ak sama borom kër di sant sëñ Babacar Si man taaliba Cheikh laa mais dañoo bokk koñ bi ñu doon oyofal suñu ko doo xam jullit bi doo xam njaagu doo xam chrétien bi ñëpp parce que café lu ñuy wax rek sa yàllay faal lu waay def rek sa bopp nga ko defal ak Seydina Mouhamed mu ñu tax a jug ak tamit mu doon lu neex nag ci xol parce que dañuy toog di mbal ak Fatim Fall may mën a kan ñoom Pape Sagna ñoom Ayaat ñu ñëpp dañuy toog doo xam ku mag doo xam xale doo xam dara café gi depuis daaw lañ ko toog créé bu ndaw dañuy toog lañ ne ñu ne lu tax mënuñu fee joxe café ñu kaf affaire bi jàll ren tam ñu dàbbali ko te boobu ba léegi ñu ngi jéem daal kenn fekk suñu nag. yéen a ngi gis ne mu ngi avancé daal. waaw mi ngi avancé trop macha allah parce que liñ naan yàlla kese ku ko jiital sa mbir rek doo taxaw doo échec amul échec saa yu ñu xëyee yàlla ñuy dimbali dinañ segg bu baax joxe ko bu baax ñun ñëpp kenn du fi ndogoo nag. dañuy jënd mburu joxe ko mais kenn du fi ndogoo. ban message ngay lancé waa koñ bi. man li may lancé waa koñ bi mooy suñu papa yeeg suñu yaay nañu génn jàppale xale yi parce que ñun ay jeunes lañ bëgg nañoo defar suñu koñ xoolal suñu barax bi amuñu moyen kuy politique yëmbal ngay politique looy def yëmbal nga koy defee kon ñoom ñu ay jeunes lañ ay ndaw lañ fii la ñu am fii la suñu teraanga ne fii la ñu jur ay doom fii la ñu sëy kon nañu ñaan yàlla ñu dimbali ñu ngir yàlla ñu defaruñu fii la ñu am nañu geesu autorise nañu gestu ñu xam ne ñun fii ñun ñoo ko moom fii ay jeunes kese la suñu loxo jotu suñu ginnaaw bëgg la ñoo defar dañoo yorut looloo waral yàllay faal gi ñu dëggal ko te ñu ngi ñaan yàlla suñu ànd bi ku ko nar a yàqu yàlla nga tàq ba faw barki Seydina Mouhamed parce que ñun suñuy góor namuñu dara dañ ñoo bëgg dañuy jël ñu suñuy biir dañuy def loo xam ne ni sax suñuy yaay duñ ko yëg
Fatim moom dañ koy bàyyeeg yàlla may mën a kan ma waxaale man suñu ma gisul man maay caat suñu ma gisul dañ may wëri parce que la dañuy tooñal dañuy mbalagante te ñoo ma mag fuuf dama leen di wax ba mujj dama naa man est-ce que man sax ñii lu ma leen wax ëppul barki Seydina Mohamed kon suñu ànd bi ànd dëgg kese la yàlla doon ko lal da leen lalu ko da ko jug pour yàq ko barki Seydina da ngay takk jëppét doomu Lebu pire laa nag may ñaan yàlla suñu ànd bi yàlla na sax suñu góor yàlla may leen xéewal ñu yéeg ci kaw li ñuy yóbbante ñu toog lii day dem de barki Seydina Mohamed day dem te kenn du ko tëye. beneen saa yi du ngeen fàq dara ci këll gi pour préparer Korité. non xalaatuñ ko sax. waxal rek bu dee dafa am. non xalaatuñ ko. këll gi dañ koy naatal. déggoo ñu la yaay faal. lépp daal ci café gi la jëm. lépp ci café gi. waaw kon ci café gi ci café gi waaw kon ci café gi. kon somoo ci café gi donc ñu patienté tuuti rek ñu xool café gi nañ koy séddale ci kanam tuuti rek ñu dem dikkaana mais bu leen fàtte de singalu jirimoo jirim dafay génn bientôt léegi ci marché bi fi seen loof ci kanam tuuti. ay rakan du nuyu waa Yembel yëpp café gi nag defuñu ko pour dara seetuñ ci dara tamit dañoo def rek ngir yàlla tax xooluñ ci xaasu kenn waaw. mu mel ni ki bi ngeen ko commencé ak léegi yàggul ndax nit ñi ñu ngi leen ciy fekk si am déet. am na ñu fekk si am na ñoo xam ne tamit duñ ñu fekk si waaw parce que kuy def lu baax moom doo xaar ñu woo la waaw. donc mu mel ni ki da ngeen di def da ngeen di génnee maanaam seen i cotisation di def wala lépp ci këll gi lay génnee. lépp ci këll gi lay génnee. waaw am na ñoo xam tam dañuy romb def ci këll gi loo xam ne nii macha allah waaw. kenn jaaragu fi sànni leen benn tarak soit mu xas leen wala mu ne yéen a ngi tànqal koñ bi wala mu ne yéen a ngi baare waa koñ beeg yooyu noonu. non loolu moom musta am lu dul romb rek di ñu gërëm di ñu sant waaw. waaw donc sant ñu doole la tey ji ñu gis ni xale yaa ngi ñëw di jël si café donc séddale bi nan lay demee dëggantaan ci kër yi lay yem wala ci mbedd mi wala da ngeen ay bërëb yoon da ngeen fay jël di yóbbu café. non jàkka ji rek la ñuy yóbbu café gi ak xale yi fi nekk nii. ñoom ko sare ji jox café. kon bu ngeen commencé ba léegi yéen a ngi jël café di yóbbu jàkka ji. waaw ñoo ngi jël café di yóbbu jàkka ji bu ñu commencé ba léegi. waa jàkka ji nuñ ko dundee ñoom ñu ngi koy jàngatee. fierté lañ ci dundee ak gërëm ñu rek waaw ñaanal ñu yàlla daal ñu yokk rek ba yëg ko. lan ngay wax waa koñ bi ak ñi nga xam ne ñoom ngeen àndal ci café gi. ñu gën a takk suñu sër rek bañ a yaakaar ci kenn waaw te xam ne café gi moom day dem bu soobee yàlla yonent bi sa mot de la fin ak waa Somo TV. ñoo ngi leen di gërëm di leen sant parce que mënoon ngeen ñoo xeeb waaye xeeboo leen ñu mënoon nañ leen a woo ngeen duñ ñëw waaye defoo leen ko da ngeen ñoo fekk si yàlla leen yàlla yokk li ngeen bëgg yéen a ko xam yàlla leen ko yàlla defal ci barke Sëriñ Fallou Mbacké. jërëjëf ba léegi yéen a ngi ci Khewalou Koor ak Seydina Fall ak Momo ak Cheikh Somo ak ki nga xam ne mooy Bintu mooy suñu jigéen ji nga xam ne moom it fu ñu dem rek duñu bàyyi ginnaaw donc ñu jàllaat ci kanam tuuti rek ba léegi ñu ngi toog ak benn soxna soo xam ne moom it ci Yaay Fall la bokk nee naa tey ay Yaay Fall kese lañ fi dalal parce que nag Yaay Fall yi des fois ñu mën fukk yoo xam ne nii Baay Fall duñ sax mën juróomi donc ba léegi rek ñu découvrir maanaam dëgg-dëgg Yaay Fall yi dëggantaan lan la quoi soxna si ginnaaw bi ñu la nuyoo lan nga yow Yaay Fall nga wala yow da ngay jàpp ci café gi nii rek. Yaay Fall la waa kër maam Cheikh Rahma Fall la. kër maam Cheikh Rahma Fall di jàpp ci café gi ba mu neex. di jàpp ci café gi ba mu neex parce que lii bañ ko organisé ba léegi dëgg yàlla moom yàllay kase mosuñu cee xeex mosuñu cee histoire waaw ba dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax. yéen a ngi gis ni daal mu ngi avancé daaw ak ren. waaw mi ngi avancé bu baax sax. yéen ñaan yàlla muy gën a yokk. di ñaan yàlla nag muy gën a yokk bii di ñëw déwén bii di ñëw yàlla nañu teg ñaari mbana ba ñetti mbana bu soobee yàlla loolu la ñu ñaan yàlla ci bàkke sëñ Touba. mu mel ni ngeen koy defee ci yoon boo xam ne ay oto dañ fay jaar ay charrette dañ fay jaar nit ñi dañ fay jaar kenn ñëwagul sànni leen tragu dérangement ak yooyu noonu. metti na trop wax dëgg yàlla metti na trop parce que tamit ñun fi ñu toog nii risque la parce que des fois nii oto yi dañuy aw fii nii ay yooyu noonu mais terewul tamit dañuy toog ànd ak suñu conscience. kenn ñëwagul yéen a ngi koy déranger daal. non fii moom wax dëgg yàlla maire yeeg ñëpp dañ ñu fiy gërëm man maa ngi nii sama doom dama koy dem tëddal ne ci café gi di segg des fois ma dab mu ay matt jël sama sémmiñu papa nekk di gor. ngeen di ay jigéen am ay góor yàlla yu nekk ci koñ bi nan ngeen di dund ak ñoom pour ñu ñëw jàppale leen wala yéen xaaroo leen kenn ku leen jàppale. xaaruñu kenn ku mën rek mën ñoo dimbali te yàlla tax nga indi te yàlla tax mais ñun duñ laaj kenn ñun yàlla yi kase la ñuy def. kontaan nañ ci yow sa kàddu gu mujj ak waa Somo TV lan lay. dañ leen di sant di leen gërëm kànk ñëw ngeen Yembel nii déranger ñëw di ñu xool si fii nii dañuy sant yàlla bu baax parce que mënoon ngeen a wax ne doo leen fi ñëw
waaw parce que ñun yëmbal lu ci bari boolewuñu ci lu bari mais dañuy sant yàlla yéen ñu jóge feneen ñëw di ñu dimbali dañuy sant yàlla bu baax te ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di leen sant jërëjëf. waaw damay waaxu ba Malika rek nuyu fa ki nga xam ne mooy Suuxa Njaay mooy ki dàkk jaay ndogu Modou Mbaye ci weeru koor bii ñu nekk barki yonent bi Suuxa kontaan naa ci yow seen lova kon gars yi ci kanam tuuti rek ñu jàllal ci leneen xoolaat leneen ak waa Somo TV nee naa la Somo TV mooy ki nga xam ne mooy def buzz moment bii ñu toll mu neex la mu naqari la bëggal ci bi muy gaaw balaa mu lay raw donc ñu jàllaat ci beneen Baye Fall bi yoon nag Baye Fall moo toog man sax neexuma woon nag Yaay Fall kese laa bëggoon mu toog mais dara ñu xool rek ndax ñoom nee na am nañ fi seen ay càmmeñ yu baax bon copain ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. tur beeg sant. man Ayaas laa tudd sant Jeeju. lan moo waral sa teewaay fii. waaw sama teewaay fii du guléet waaw fii ba daanaka bañ commencé ba léegi saa yu ma liggéey xanaa bañ guddee wàcc mais saa yu ma wàccee su ma teelee wàcc maa ngi fi ak ñoom jàpp si et puis Fatim moo génne initiative bu baax bi waaw ñun duñ def lu dul di si jàpp waaw. mel ni que waa koñ bi la yoon nga nekk ci koñ bi ñuy ay Yaay Fall nan ngeen dundee ak ñoom dëggantaan ba xam lii dañ koy def ñoom nag pour ngis sel wala dañ koy def te yàlla kese. déedéet lii yàllaay kese la boo gisee saa su ne ku ñëw ne yàllaay neen yàllaay kese la parce que tey jii bu fekkoon ngistal la buñ defee benn yoon dañuy daw génn lii daaw la woon daaw benn fan lañ ko def te ñu bàyyi ba dernier jour bi ñu def ko fii defee cant yoo xamante ne tey jii ñëpp a ngi ciy wax ren ñu ñëw dugg si ak doole parce que bañ commencé ñoom it ne la man wax dëgg yàlla ba ñu commencé fekkewu ma ko te bañ commencé fii Fatim la woon ak ñoom Maymuna Kan bi dëkk fii ak Pape Sagna suñu mbër bi ñoo commencé affaire bi te bañ commencé man mënu ma la wax tey jii li lañ commencé il paraît que dañoo jël seen alalu bopp commencé ko ba tey jii ñu taxaw toog yor seen këll ku fi romb rek ñu tàll seen këll bi loo ci def ñu yokk si seen xaalis pour ñëw bëggal jaamu yàlla yi waaw. donc ñoom café gi ñuy segg neex na wala neex parce que tamit ñun dem nañ ci ay bërëb yu bëri de te ci kanam tuuti nañ xam ndax café yi ak café yéele benn lam déet am nañ ñamkatu café spécial bu fi nekk boo xam ne moom café rek mooy métier donc loolu moom dina leer léegi café gi moom nan lay demee quoi. waaw café gi neex a tax chaque jour mu yokk chaque jour mu yokk parce que lii mooy li ma la wax rek lii café yàlla la lii nekkul café ñu moomuñu ko parce que ñoom li ñu ci def nii liñ ci am xamuñu ko tey jii nii mën nañ def ku nekk defar sa café yóbbu sa kër mais déedéet tey man ñi fi nekk man koñ bi laa dëkk fi mais mën naa la ne xaaj bi yëpp xaw ma ci kenn ku ne fu ne lay jógee pour ñu naan si café gi kon café yàlla la café gi neexee ba mu neex a tax saa su ne ñi fi ñëw te lii du yem fii xam naa balaa kii bi jeex chaque jour moo wax leen ko soit mi chaque jour moo wax ko ne ko nag chaque jour café ah balaa café gi jeex ngeen tuufe benn jour bokk. yow dafa mel ni ku bëgg lekk. ah non du bëgg lekk sax mais est-ce que yow yaa ngi woor sax. waaw maa ngi woor bu baax a baax maa ngi woor bu baax. yow bëgg lekk nga mais tufe bi yow da ngay génne lu mu dee benn 100 000 francs ne am ñu démarré ko tufe bi kay pour mu yomb tamit. grand. naan tufe bi rek tamit. waaw fii xam nga nekkul lu waay wax rek def ko mais tey jii lépp luñ ci mën ñun ñoo ngi koy def te tey maa ngi delluwaat ci li nga wax naan gisal ñii yàlla rek moo leen di fay du nit moo leen di fay te maa ngi dégg sànq seen i biir wax ngeen leen ndax am na ay nit ñu baax ñoo di leen seet si man yaakaar naa tey jii képp ku jóg pour def lu baax doo xaar ku la woo koñ bi fii am na ñoo ñëpp yemuñu dañoo tanante yaa ngi dégg tey bu ñu doon def ku tane sa morom ñoo dimbali ko non grand lii dina weesu fii mais tey ñoom seen jom ak seen ngor moo leen may te yaakaar naa daal képp kuy def te yàlla tax doo dem si nit naan ko jox ma li kii bëgg a def te yàlla tax rek yaa yëgal sa bopp ñoo jox am na ay Baay Faal wala ay Yaay Faal yoo xamante ne yomb fi yëkkati ay 2000 yëkkati ay 1000 francs duñ ko jox waaw loolu lépp sant yàlla mais daal koñ bi am na ñoo xamante ne am na lu yàlla dénk voilà ñoom nag kenn du leen woo bu fekkente ne dañ ko def te yàlla tax comme ni ñu koy waxee yàlla kese nañ ko def te yàlla kese mais nag yaakaaruma nag ñu waaw di gërëm ñëpp daal di gërëm waaw di leen gërëm di leen ne di yàlla kese daal nañ ko ne te jàpp si rek waaw di leen gërëm yéen ñii seen bopp tey jii amaana dëgg la am na télé bëri nañ fi torop mais tey kenn seet suñu yéen a ñu seet te li ngeen bëgg seen avenir yéen a ko xam yàlla na ko yàlla defal te lii nii yàlla doon ay télé ba tey jii nii ngeen ñëwaat encore yàlla def ñu dajaat yeneen bërëb yoo xamante ne mooy gën a taxaw lii waaw. nee naa la Khewalou Koor moom mooy xéwalu Baye Fall yi donc lépp loo xam ne lëndëmoon na ci Baye Fall yi wala ci Yaay Fall yi rek daa nga ko am fii ci émission Khewalou Koor ak waa Somo TV kontaane naa sama équipe technique bi nga xam ne ni ñoom ñoo jàpp ci lii ba mu yemb muy Momo nekk ci caméra bi Bintu nekk ci caméra bi ki nga xam ne moo réalisé émission bi ba mu jaar yoon ñu ngi koy wax Cheikh Somo di kontaan ci moom bu baax mu mel ne ñu ngi toog ak ki nga xam ne moom moo yor këll gi
di waaw waaw ten de travail rek affaire yi moom job la quoi job a xew donc dañuy job mu mel ni que say jigéen ñoo initié lii di ko def tey bon yéen nan ngeen ciy jàppee quoi en tant que jeunes yu nekk ci koñ. waaw sant yàlla ñëw di leen jàppale rek ñëw di leen jàppale di leen utalee matt di ñëw di leen xambal di leen raxasal bu ñu paree loolu lañ ciy jàppee saa su ne. donc muy initiative boo xam ne bu bien la et normal muy cadre social donc est-ce que autorités yi ne ci koñ bi war nañ cee jàpp wala waruñ cee jàpp ñoom. dëgg la xam nga lu baax lu ne kenn warul xaar ñu la ci woo ndax li ñuy def defe naa ni yàlla lañ koy defal. mais est-ce que ñoom yëg nañ ko tamit. mais xam nga rek mais xam nga fii Sénégal yoon la nit ñaa ngi va et vient chaque jour di gis lii am chaque jour mais tamit defe naa tamit kuy def lu baax doo xaar tamit doo ci ut wàllu bu dee yàlla doo nga la tax a jóg defe naa du jar nga ci ut ay wàllu yeneen waaw mais comme terme bi ngay dégg gaari ko fi yàlla yi kese loolu kese lañ ci jublu waaw. donc yàlla kese daal donc café gi bu paree séddale bi du métti ci ñoom en tant que ay jigéen wala yéen da ngeen ciy jàppale. non dañ ciy jàppale organiser booy yi ñuy ren di def ak yooyu di leen jàppale daal ci lépp waaw. mu mel ni kii buñ ko commencé léegi yàggul si ñaari at lay toll yéen a ngi gis avancement bi wala ñoom fi ñu taxawoon lañ taxaw ba léegi. non ñu ngi ci gis avancement bu baax a baax ndax daaw defe naa benn fan lañ defoon dañu toogoon nii rek jël initiative ko benn fan mais ren dañ ko commencé bëgg teg ko rek bëgg koo jëmale mois bi yëpp boobu ba léegi ñu ci gis avancement daal moom wax sax dëgg yàlla. tey jii ñuy ay jigéen boo leen doon conseillé lan nga leen di conseillé. nañ jàpp bu baax ndax ku ci nekk tamit yaa ngi sa jëkkër te xam nga neexul tamit heure ndogu jot nga toog fii di séddale ay café wala toog fii di séddale ndogu ci mbedd mi sa jëkkër ne ci fee mais tamit lépp ay coopération rek la di leen ñaan tamit jàpp seen sëy bu baax te gën a góorgóorlu te xam ne tamit jaamu yàlla dëgg la mais tamit toppatoo sa jëkkër ci la bokk waaw. donc ce mot de la fin ak waa Somo TV. mooy sant leen gërëm leen di leen wax tamit yéen tamit fi ngeen teg seen tànk foofu la di leen ñaanal tamit yokkute bu baax lañ leen di ñaanal tamit di leen sant di leen gërëm bu baax a baax di gërëm ñëpp daal waaw. waaw nee naa la lépp loo xam ne leeroon na la ci Baye Fall rek tey daa nga ko xam ndax nag lu jiw ba jeexul rek du fa mës a jóg te gars yi d'habitude dañuy dëkkal Baye Fall wala Yaay Fall foo xam ne sax jegewuñ foofu noonu looloo tax ma jël sama émission tuddee ko Khewalou Koor ak Baye Fall waa ñu toogaat ak fas yéenee toogaat ak ki nga xam ne mooy borom këll gi moo doon zikaru neexi nag man nag bëgg naa balaa muy wax dara mu ubbee ak zikar man zikar laa bëgg mu ubbee ko émission bii nii nga xam ne mooy Khewalou Koor sëñ bi bëgg naa nga ubbee ak zikar ak foo ko mën di fëlee nag ah. waaw yàlla baax na. Sikoori Diallo waay la képp kuy taalibe jëfe ndigal Baay Mbeen lii de moo li ni ndere Sikoori Diallo waay la képp kuy taalibe jëfe ndigal Baay Mbeen lii de moo li ni ndere taalibe Baykara woote na ne wese war na no wasi koori wese nañ raw nañ seen maas jaaro waay la taalibe jafe ndigal Baay Mbeen li de moo li di Baykara borom la borom daaru sunu baay mama reema sunu maam soxna Xadi Mbàkke sunu yaay Sikoori Diallo waay la képp kuy taalibe jëfe ndigal Baay Mbeen lii de moo li di ndere jaaro waay la taalibe Baay Mbeen lii de moo li di Baykara woote na ne wese war na no Baykara woote na ne wese war na no wasi koori wese nañ raw nañ seen maas jërëjëfatee borom Touba jërëjëfatee borom Touba jërëjëfatee Ahmadou Bamba sax jërëjëf kontaan nañ sëñ bi sikar si neex na trop macha allah laf cat bon tey ji bon nga nekk ak say jigéen waa ñu wóol la lool jël këll gi jox la ndax maanaam loolu noonu amul benn effet bu mu lay def. non effet amu ci wóolu la rek waaw wóolu la rek wóolute la rek waaw moo tax ñu yëkkati lii jox ma ko am na ñeneen tam ñu koy jël waaw bu ma fekkee am na ñeneen ñu koy jël waaw fii moom ku ñëw rek mën nga jël këll gi waaw. lan ngay wax ci café gi nga xam ne Yaay Fall yi tëral nañ ko di ko def mu tolloog ñaari at boobu ba léegi. lu mu ci mën a wax mooy lu baax la rek waaw lu baax la rek di ko defal jaamu yàlla yi waaw lu baax rek lañ séntu nag waaw di woo nit ñi
ñuy ñëw xam nga ñii di romb weeru maanaam heure bi di leen fekk ci yoon bi ñu ñëw di dogee fii loolu maanaam fierté la ci ñun quoi fierté la ci ñun waaw ak ci sama mbokk jigéen ñoom ñëpp waaw fierté la ci ñun quoi. lan ngay wax waa koñ bi. bon waa koñ bi di leen ñaanal waaw di leen nuyu waaw di leen woo nag di sàkku ndimbal waaw nañ jàpp na ñëw jàpp si café gi ñëw jàpp si café gi bu baax a baax parce que ñun ay xale lañ waaw ñun dañuy daan suñu doole rek ay xale lañ lii moom dañ ko def te yàlla tax rek waaw dañ koy def te yàlla tax. mu mel ni ki dañ yëkkati lu am solo di la ko jox nga koy téye muy këll gi des fois doo fàqat benn ñaar fukk dugal sa poos. non waxtaan rek loolu tamit mënta ñàkk mais du dara. non këll gi moom loo fi jël rek ñàkk xel la quoi waaw loo fi jël rek ñàkk xel la. loolu nga gis quoi waaw man moom wax dëgg yàlla moom këll gi moom ba ma ko yoree ba tey waaw mosuma ñoom sax dañ may mbalak naan ma Ousseynou yow daal yaa mën a yor këll gi parce que yow saa yoo ko yoree waaw dañuy am lu bari yaa ngi dégg dañuy am lu bari këll gi day fees xam nga sikari day neex des fois damay tëdd sax ñu ñëw yeema waaw ma ñëw waaw. mu mel ni ki yéen a ngi yor benn initiative muy yàllay kese lan moo waral yàllay kese gi. bon waaw yàllay kese gi moom fa yàlla rek. waaw kon fa yàlla. waaw kon fa yàlla. fa yàlla waaw kon fa yàlla rek. waaw kon donc fa yàlla këll gi donc moo nekk nii këll gaa ngi nii nee naa la ay ñaar fukk a ngi ci ay 100 francs ngi ci ay juróom a ngi ci ay ñaar dërëm a ngi ci nee naa la lii ngeen di gis nii lii ngeen di loolu est-ce que wër na Ousseynou bii la moo tax nga koy def sa poos. non pour mu bañ a daanu. bii boo gisee ma koy def sama poos pour mu bañ a daanu quoi. est-ce que ni nga génnee lépp. lépp laay génnee. loolu boo koy génnee nañ ko fekkee. lépp laay génnee mais xam nga nag lu ci gën a métti waaw des fois këll gi boo gisee ñeñ di ko daw da nga yor këll gi gis benn gaañ bu sonn di wàcc nga dem joxoon ko këll bi xam nga mu ne dama liggéey waay xam nga waaw dañ ci gis seen bopp ñun tamit xam nga des fois dañuy gis suñu bopp waaw des fois benn gaañ jox la 100 francs ne la jox ma fukk ak juróom-ñeent xam nga dërëm la bëgg a jox waaw loolu waaw yaa noonu la këllug maam Cheikh bi moom ku ko yor rek faaw nga fexee yaatal sa xol ndax nag ku nekk ngay jànganteel te ku nekk ngay tàllal këll gi te ñëpp yamuñu donc ca kaw ca kanam rek ci lu baax nee naa la yaay faali fii ci Yembel Sud Khewalou Koor dala du sedd donc ñu àndoon nag ci caméra bi ki nga xam ne mooy Momo ki réalisé émission bi ba mu jaar yoon muy suñu xarit suñu doomu ndey di suñu lépp muy Cheikh Somo Bintu Saax ci beneen caméra bi nee naa la muy jigéen joo xam ne jigéen ju man góor saa ñu gëstoo gis ko tey ki nga xam ne moo nekkoon ci waxukaay bi muy Seydina Fall di seen xarit di seen doomu ndey nee naa la Piseen Loof ci kanam tuuti ñu jàll ba léegi ci Khewalou Koor dara du sedd ak Baye Fall yi fii ci Yembel Sud ci kanam Modou. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum àddina warngal képp yéen a ngi ànd ak Somo TV